للمصطفى نويت ما يجدد سنة الغرى وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنة الغرى وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنة الغرى وإني أحمد asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi seetaan seen télévision Al Mouridiyyah te daan ñu topp seen émission bi daa sabaax amati nañu mbégte di leen nuyu tey di leen ziar jiital si nuyoo bi ak ci ziar bi suñu sang Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid ñaanal ko suñu borom mu guddal fanam waaye mu defal ko wér ba naa li nga xam ne sumb na ko ci liggéey maam ji Cheikhul Khadim mu yeggale kook sagoom te lépp nandu kook moom lépp it nandu kook mboolem njabootu Serigne Touba gi kenn bañ a wute tey di talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin atum 2021 fukki fan ak juróom-ñett ci Zul Qiyada muy diggu tabaski atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñaar 1442 ni ñu koy baaxoo di def nag ci suba su jot rek ñu ànd ak suñu gan ñi ñu di ñu baaxee ci buntu alquranu karim buntu hadis buntu xasida ak buntu xikma jaarit ci buntu arminaat benn bu ci nekk ñu fas ci yéene jëlee njëriñ gën tasaare ko ci àdduna bi yëpp ñaan yàlla suñu borom mu dimbali ñu ba suñu génnee lépp lu fi jëlee ñu mën a am tawfeex tege ci yoon wi daal di koy jëfee tey jii nag ci talaata ji ñu am mbégte di dalal suñu xarit di Serigne Alioune Badara Ndiaye Serigne Alioune Badara Ndiaye moo nu fas yéene duggal tey ci buntu yooyu ñu ànd it ak imam Ahmed Touré moom tamit mu di ñu gunge su ko defee ñu fas yéene teewlu rek ngir mën a jëriñu Serigne Alioune Badara asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Serigne Mouhamed alhamdulillah wa salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala ñoo ngi lay delloo nuyoo di nuyu sunu sëriñ Ahmed di kontaan ci Mouhamed ak Ahmed sequnu loolu tawfeex ju rëy lay doon di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñooy seetaan ñu ngi ko ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu jubal sunu làmmiñ te lépp luñ fi wax nekk lu jub loo xam ne dañ koy dégg mën a mën koo jëfee di teg nuyoo bi nag ci loxob Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa bi mboolem yoonu murit dëgg la waaye di nuyu rek képp koo xam ne ñu ngi jàkkaarloo ñu di seetaan dëgg la jërëjëf Serigne Alioune Badara Ndiaye ñu ngi lay dalal bu baax a baax ci plateau As-Sabah di kontaan lool it ci bokk ak yow waxtaan wi alazim jërëjëf suñu mbokk yi nekk ci région bi Serigne Alioune Badara mel ne kon aay yi nga ñu bëgg laa biiri tey lu nu ci mën a jàngate ok jërëjëf Serigne Mouhamed aaye boobu buñ ko déggee dafa am thème boo xam ne kon moom lay junj mooy thème ñi nga xamee ne noonu la lislaam yoonale topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy loo xam ne mooy wenn yoon lu nit ki mën a jaar ba mucc ci diine islaam nit mënta nekk ci lislaam te du topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa ne waxoon la si man ihtada bi hadihi naala huda mooy ki nga xam ne ku gindiku ci ak gindeem kooku dong moo am ak njub moo am ak gindiku kon nit mënta jub ci lislaam lu dul dañuy topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bari na ay aayat yoo xam ne mel nañ aaya bii yoo xam ne dañ koy tegtale xam nga alquran ak sunna mooy ñaari tànk yi lislaam di sukkandikoo lépp lu muy atte moo xam day daganal wala day xaraamal wala day nettali xisa lu mën a doon faaw lii mooy ñaari naanuwaay yi nga xam ne moom la jullit bi di naane yi ci des yëpp ay gis-gis la ak ijtihaadaat waaye ñaari naanuwaay mooy alquran ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñ borom wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñi nga xamee ne dañuy woote ne bëgg nañu yàlla daan ñoom loolu lañ déclaré dañuy wax ne ñoom bëgg nañu yàlla wax jooj ñu wax lii wane ne dëgg la mooy dañ lay topp kon képp koo xam ne bëgg na yàlla waaye nanguut a topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom
moom moo wax ne kooku waxul dëgg kooku la mu wax demewut noona yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi quluubihim léeg-léeg nit day wax lu ci làmmiñam loo xam ne nekkul ci ab xolam te lii benn rek la ci waaye ñaari aay niñ tegaloo kiimaan da cee nekk xam naa sëñ Ahmadu dana ko jàngat ndax bi mu jeexee loolu rek dane qul atiu allah wa atiu rasula topp leen yàlla ak yonante bi te moo ne fee waxoon na ne képp koo xam ne dafa bëgg yàlla liy firndeel bëgg gi baatu in ci arab charte la mooy bu fekkee lii dëgg la rek li koy firndeel nii dong lañ ko mën a xamee mooy condition bi mi ngi noonu ba aay bi jeexee aay ba jësës nag mu ne kon nag topp leen yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga ñaar yooyu ni mu ko lëkkalee te loolu boo demee ci yeneen barab wax na wax joo xam ne moo gën a jege sax dane may yutii rasula faqad ataa allaha ku topp yonant bi directement topp nga yàlla mais néewul ku topp yàlla topp ko yonant bi am na ñeneen ñu bokk ci yeneen diine yor yeneen pas-pas ñoom dañuy wax ne gëm nañ yàlla waaye lan moo wane ne gëm yàlla googe yàlla du ko nangu mooy condition bi ci yàlla teg mooy topp yonant bi moom la ñu amut may yutii rasula képp ku topp yonant bi rek ca saasa faqad ataa allaha daan ngay topp yàlla ca saasa nga dem ci yeneen barab muy wax ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp lu leen yonante bi jox jël leen maanaam bu leen lijjanteeti li ngeen war a lijjanti nag mooy ndax yonante bi moo ko joxee bu fekkee waaw jël leen te mu dul vérifier jël leen ko lépp lum leen tere mu wóor ne moo leen ko tere bàyyi leen bu demee ci sóoratu nuur dafa andi loo xam ne ci yonante bi dong la ko wax mooy wa in tutiuhu tahtadu Muhammad nii moom bu ngeen ko toppee moom yàlla nee na li ma mën a garanti mooy da ngeen jub moom loolu keneen amu ko amul kenn du ab saxaaba du nit ku baax koo xam ne yàlla da koy garanti la ne kii moom bu ngeen ko toppee jub day def ndax ñooñu mën nañoo juum nit ku baax du maasum ngaa topp nit ku baax muy jubal waaye nag ñëkkut yenn mati doomu aadama yi waaye yàlla daa musal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci njuumte waaye loolu moo ko yonente yëpp ñoo ko bokk yi ak yi ko nuru yëpp ci alxuraan nee naa la bari na li muy tegte leen mooy diine ji alxuraan mooy li ñuy sukkandikoo suñu constitution waaye constitution boo gis ba ci doxalinu jamono day laaj ku koy interprété ok ba ci saxaaba yi li ñuy dégg arab daan mënoon a way mënoon a def nangam ab aaya daraan wàcc ñu ne yonante bi aaya bii xamuñu lu mu bëgg a wax yonante bi moo ne aaya bii la wax kon ñaar moo am ñaari naanuwaay ci lislaam benn bi mooy téere bi nga xam ne moom la ñu wàcce muy alquran ba ci des mooy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar du ñu tàqalikoo ak jullit mënu leen a tàqale d'accord léegi faaw ñu taxaw foofu tuuti maanaam buñ nee alquran xam nañ ne mooy téere bii gis nañ ko bu baax a baax buñ nee sunna mooy la sunna am na ay nit ñoo xam ne ndeysaan ñi ngi jaar ci yow na cànkute naan dañuy def ne sunna moom amul ci lislaam maanaam sunna daal dañ ko oyofal ni alxuraan leera dañuy def ne sunna leerewut noona sunna weesu na leer ndax aay yi ma jàng rek doy na sëkk waaye sunna ci boobu alxuraan da koo tudd alxuraan dane bi mu ne jox naa yonent bi alxuraan da cee teg na jox naa ko sunna huwa allasi baasa fi l ummiyina rasulan googu ma yatlu alayhim ayatina wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba muy alxuraan wal xikma mooy lii firi alxuraan ji nga dem ci beneen aaya suñ borom ne yonante bi salaa sallam wa anzalna ilayka dikra dikr mooy fooy firi alxuraan daa bëri ay tur li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun yow yonante bi jox nañ la alxuraan mais xam nañ ne ñëpp mënuñu koo dégg kon nag yow lañ sas nga di ko interpréter di leeral yi nga xam ne nit ñi dañ koo mënta xam li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim nga leeral nit ñi li nga xam ne moom lañu wàcc ci yoon léegi nag lan mooy sunna boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàng xam-xam bi ñu tuddee mustalahul hadis dañ koy tënk ci ay tomb sunna dañ naan mooy lépp loo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam da koo jëf ne yonante bi def na nangam ba noppi loolu nekkul ak jagle ci moom daa am lu yonante bi def ba noppi leeral ak jagle mooy loo xam ne yonante bi da koy leeral day wax ne lii kat maanaam man doogu maa ko sañ wala alquran leeral loola xaalisatan laka min dunil muminin maanaam may naa yonante bi nangam waaye moom dong laa ko may yéen julli ñu bokku leen ci loolu dafa leer lépp lu yonante bi jëf wala yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy ay waxam yonante bi wax na nangam wala digle na nangam wala muy loo xam ne dañ koo jëf ci kanamam mu saxal ko ñu koy tere iqraar bu ñu nee sëñ Modou Kébé da ñëw na ci yonante bi toog na ci kanam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daal di def nangam waaye yonante bi waxu ko dara
yonent bi sañut sëñ Modou Kébé taxaw ci kanamam def lu jaaduwut te du ko wax dara sañu ko kon li tax waxu ko dara rek mooy loola dara da caa nikkut dara da caa nikkut ñett yii ñenn ñi boole ci loo xam ne dañ ko mel te yonent bi meloon na nangam waaye daanaka ñett yi boo ko tënkee moom la ñuy wax sunna ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ daan tàmbali di nettali xadis waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ay jamono yoo xam ne da leen koo tere woon ndax boobu alquran doo doon wàcc te noppeegut ñu tàmbali di xaw a jaxase ñaar yi yonent bi tere leen ko ne ba alquran wàcc nag ba yëfi leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yal na yàlla nëtëxal xar kanamu koo xam ne dafa dégg ci man wax mu mokkal ko ni ma ko waxee waaye mu dem di ko jottali ñeneen ba mu demee ci ajam ku mujj ñu koy tuddee xajjatul wadaa dafa wax ne ala hal balaxtu dafa téen mel na kuy xool asamaan ndax jotal naa li ma yàlla waxoon ma jotal ko saxaaba yi boobu ay junni lañ ñu ne ko ca dëgg-dëgg jotal nga mu ne suñ borom seedeel loolu samay nit seedee nañ ne jotal naa daa ne kon yéen samay nit nag yéen ñi fekkee na ngeen fexe ba ñu fekkee wut mën a jot kon mooy daal di jottali su ko defee nag xam-xam boobu ñuy tuddee hadis ci noonu la sosoo saxaaba yi bi ñu encadré alxuraan ba mu leer ñu tàmbali nag moo tax ngay fekk sayyidatuna mboolem saxaaba yi surtout alxulafaul arbaa dañoo nekkoon ay nettalikatu xadis ay ruwaat sayyidatuna Aïsa ki ci ëpp lu muy nettali xadis mooy Abu Hurayrata nettali leen lu mat juróomi junni xadis ak ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent muy 5374 di ko nettali waaye booba dawuñ ko dajale booba te alxuraan lañ daa dajal li ci des parce que comme ñi dundoon ak yonante bi ñu ngi fi da ngay def bu ma xamul dara ñëw ci sëñ Ahmadou mi nga xam fekk na yonante ma ne ko yonante bi lu waxoon ci nangam biñ demee ba saxaaba yi nag jógee fi li ñu tuddee taabiina yi ak taabi nekk fi yi fi tàmbalee jaxasoo ci la ku ñuy wax Umar ibn Abdul Aziz sant borom xam-xam bu ñuy wax az-Zuhri yéeme woon la ne ko nag damaa bëgg daal niñ dajalee alxuraan ba xàmmee ko ñu dajale sunna ndax jaxas yi da ciy waaj a jaxasoo moo tax al imaamu Suyuti nee na awalu jaamihi l xadisi wal asar ibnu shihabin mooy az-Zuhri amiran lahu Omar waaye Omar ibn Abdul Aziz moo ko digaloon ñu tàmbali di taarif ay téere nag andi xam-xam bu ñu tuddee mustalahul xadis mooy ñoŋal ndax doo ñëw rek nettali ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñu daal di jël waaw am na nuñ koy seggee am na nuñ koy xàmmee loolu la ñu tuddee mustalahul xadis wala boog ilmul xadis imaamu Shafii liggéey ci liggéey bu rëy ñu tàmbali di taalif ak imaam Mari ñëw def ci muwattaam bi ba ci ñoom saxiixul Buxaari ñëw nga xam ne day tànn xadis yi nga xam ne képp dafa wér te amul am nattable ñu dajale ko kon ñi nga xam ne dañoo defee ne jël alquran rek bàyyi xadis dana doy dañoo nekk ci njuumte bal loolu mënta nekk ndax ki ñëw ne man damay jël alxuraan dong nga bàyyi xadis kooku dafa séddul li mu wax buñ ko laajoon alxuraan ji ku la ko jox waaw fu mu ko jëlee alxuraan ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ne moo laa jëlee ci yàlla waaw ki la jox alxuraan nga jël moo jox la jeneen wax nga ne doo jël da nga koo gëmal da nga koo weddi moo tax li yahudi yi def ak ñeneen ñi alxuraan dane nu'minu bi ba'din wa nakfur bi ba'd loolu lislaam da ko nangu mën nañoo jël lenn li lépp ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam la jóge ñaareel mooy boo nee du ma jël xadis da ngaa weddi alxuraan ji nga waxoon ne moom ngay jël ndax boo ubbee kaamil bi nga wax ne man moom lay jël moom laay topp du ma topp xadis da nga ciy fekk moom moo naa la toppal yonante bi jëlal ay waxam est-ce que tamit léeg-léeg du ci am ñoo xam ne xëy na dañ koy def par précaution maanaam ci ak tey ndax tey alxuraan amul benn aaya booy yëkkati ñu ne aaya boobu kat wérut wala aaya boobu kat xawi la wala daif la wala nangam waaye bu dee ci xadis léeg-léeg nga yëkkati benn xadis imaam ne la xadis boobu de wérut wala nga yëkkati benn xadis imaam ne la xadis boobu de daif la dafa néew doole wala yenn borom xam-xam yi xaw nañ cee wuute wala yu demee noonu est-ce que tamit ñoom du xëy na pour wattandiku loolu jàpp ne alxuraan ji nga xam ne ab kaamil la ñu ko tuddee maanaam mat na sëkk ba lépp lu nit ki soxla ngir ak dundam mi ngi ci biir ba soxla wala leneen waaw xam nga loolu xam nga ñoom premièrement ñoom waxuñ li nga wax ñoom néewuñ ñun nangu nañ sunna waaye nag am na yu wérut yoo xam ne ñun moom lañ nangu loolu jullit ñëpp loolu lañ wax sëñ Ahmadu mii moom la wax man mii moom laa wax du xadis boo ma jekku jël bu ñu waxoon loola kon suba waaye ñoom dañu nanguwuñ sunna maanaam jëmmi sunna lépp luy sunna ñoom nanguwuñ ko ñoom alxuraan képp lañ te ñiy wax loolu jënguñ alxuraan dégguñ arab xamuñu ko bu fekkoon day nag ay borom xam-xam yoo xam ne ay mujtahidoon lañ sax ndax ne mën nañoo ballu ci alxuraan mu tane waaye ñii wax lii jënguñ dara waaw buñ toogoon ci boo leen déggee ci télé bi seen wax yi ñuy wax ci misaal ñoom nee ñu alxuraan dafa tere maanaam alxuraan dane mën ngeen takk benn soxna ñaar ñett ba ñeent waaye nag waxul ne bu leen takk bu leen weesu ñeent nga ne ñoom dañoo bëgg alxuraan ci wax ko daal ne bu leen takk lu weesu ñeent
d'accord ñoom nee ñu lu mel ne julli korite ak tabaski gisuñu ko ci alxuraan sunnaa ko saxal duñ ko jël nee ñu suñu julli yi ñuy julli ñeenti rakka nee ñoom ñaari rakka rek la ñuy julli mooy julli farata julli yëpp waaw julli yi nekk ñeenti rakka yi nekk nag ñeenti rakka waaw ñoom ñaar nga xam ne boo leen toppee li alxuraan wax afaraayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu xanaa gisoo ñii nga xam ne dañoo jël seen bànneex def ko mu yàlla ñuy jaamu seen bakkan lañ am na yoo xam ne xel sax waxuma boo tegoon fii xel da ko du nangu su fekkoon ne dama boo yónni woon sa doom waaw ne ko demal jëndal ma wala boog bu ab njóobeen yónni woon doomam ma jël njóobeen ne ko demal jëndal ma benn nen dama jëndal ma benn nen ma ndékk ci doom ji génn jënd fukki nen lu ko bàyyi ji wax delloo juróom-ñeenti waaw lu war a doom ji mën na la ko waxoon nga ma jënd benn waaye waxoo ma bul jënd fukk waaye loolu du aw lay wuju bu la docteur bindaloon garab ne la bisa da ngay naan ñaari doom suba nga dem daal di xolli ñaar fukki doom nit ñi ne la ah déet waaye ñaari doom la nga ne waaw nee na ma ñaari doom waaye rek néew ma bul jël ñaar fukk loolu xel nanguwu ko ñaaral mooy xadis yi ngay wax ne daa am yu wér ak yu wérut alhamdulilah loolu dañ koy sant borom xam-xam yi comme loolu am na kay wax dëgg yàlla comme borom xam ñoom dimbale nit ñu tegal ñu aw yoon wu ñuy mën a xàmmee lu wér ak lu wérut ñoom nañ jaar ci yoon woowu nañ wax ne xadis bii du ma ko jëfandikoo ñu ne lu tax ñu ne ndax kat dafa wérut lu tax wérut ñu andi lañ koy natte ba wane ne lii wérut subaa loolu ñoog jullit ñëpp ñoo yem amaa nag ne du ma jël xadis boo ko waxee mooy du ma jël alquran ndax alquran moo la wax ne la jëlal xadis ñoom ñaar mënuñoo taxali ko mu ngoog jërëjëf sëñ Aliou Badara Ndiaye ñu ngi lay santaat bu baax a baax ci ay yi nga indi muy ayu am solo ñu ngi woon ci suratul Ali Imran ci ay fanweer ak benn jàpp fanweer ak ñaar jërëjëf kon imam jërëjëf it sëñ Aliou Badara ñu ngi santaat bu baax a baax a baax nga xam naa nag conclusion bi rek mooy seytaan moom mu ngi liggéey bu baax a baax a baax mu ngi liggéey bu baax ndax maanaam day fekk ci biir l'islam mu fexe ba indi ci ay xaajalo wala mu indi fexe ci indi ci geneen déggin koo xam ne si nit ñi dañ koy dégg di ko doxee te li maam wax léegi dafa garaaw de maanaam ñu génn nañ ci diine loolu moom dafa yéeme loolu ñu wane ne Iblis mi ngi liggéey bu baax ñu jàll ci beneen buntu bi si topp muy xadisu bés ma nga ko signal Badara ban xadis nga ñu fas yéene laaj waaw jërëjëf sëriñ Ahmadou xam naa commentaire bi moom masha Allah mu xallil bu mag la am na solo lool atte boobu mu ci indi nag moom am na ci solo xam nga lislaam lépp lu mu tëral dana indi atte ku bàyyi sunna ab atte mooy génn na ci diine kuñ war a laabire la wax dëgg yàlla ndax daa bàyyi lu ko yàlla santoon ba noppi weddi ko dafa wax ne amut yàlla dana dañoo war a topp yoon te mu ne waree su koo topp kon lu leer nañ la loolu xam naa ci fu sariya di dox sax bu moytu dañu jëflante ak ñoom ñeneen loolu ma xam nga ni adduna mel la ni adduna mel comme li mu wax ne léegi ñëpp ay mujtahidoon lañ waaye bu fekk dañoo nekk ci réew moo xam ne dañuy tënku ci loi kon waxatuñ ko kon bu kenn jógee wax ko rek dañuy daal di seet ay mbiram daal koy topp mi ngi mel na rek constitution Sénégal bii maanaam am na ab téere la bu ñuy teg ndax yow yaa cee àtte sa bopp ndax man maa ci àtte sama bopp ndax man maay wane am naa dëgg wala awma dëgg texte bi lim wax ndax yow da nga cee gisee nee ma gise ko ne wala dafa am nuñ koy yu koy leeral kon xel sax da koo nanguut xel mu rafet xel mu rafet rek da koo nanguut boo ñëwee ci xadis yonante bi sallallahu alayhi wasallam bari na loolu xadis yoo xam ne day tegtale waru topp sunna bokk na ci bi ci gën a siiw mooy yonant bi imam Malik indi ci Muwattaam te bari na ñu ko indi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne taraktu fiikum amrayni maa in tamassaktum xam na foo xam ne in i'tasamtum la wax ci baatum mooy boobu bihima lan tadillu min baadi abada daane kitaaballahi wa sunnata nabii sallallahu alayhi wa sallam ko la garanti boobu xam nga wax nga léegi ne léegi seytaan ngi liggéey nit ñaa ngi riir waaw kuñ ne yoon waa ngi nii nga bañ cee topp franchement kooku kenn tooñu la man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsuhu aba moom ci bopp moo tooñ boppam yeneen saa sax dane maa ngi leen di bàyyee ñaar yoo xam ne bu ngeen ci ngoyee benn waaye dana bu ngeen ci ngoyee bi des ne bu ngeen ci jàppee lu sama ginnaaw yàgg lu seytaane liggéey ni nga ko waxee léegi ne du ngeen réer nga xam ne loolu garanti la waxe yonante bi sallallahu alayhi wasallam maa yantiqu anil hawa ñu ne ko mooy yan mu ne benn mooy alquran bi ci des mooy sama sunna kon lan moo réeral nit ñi moom sa tontu day daal di yomb ñun ñàkk a topp alquran ñàkk a topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo waral seytaane di am espace di gañe lan moo waral nit ñi dem ba nga xamee ne ni ko sëñ Ahmadou waxee nettali
nga jëlee seen diine ci xissa bu ñu leen nettali xamuñ ci dara moo leen gënal ñu jëlee ko ci sëriñ bi wax ne bi ñuy mbubboo ne moom lañ gëm man mi ne sëñ Tuubaa laa gëm bu ñu ma nettalee li sëñ Tuubaa waxal boppam te amul sikk loola du ma neex waaye bu ñu ma nettalee leneen nag loo xam ne awma ca dara lu leer loola lay gën a jël lu waral loola mooy ñàkk a topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Abdou mi ngi doon tàmbalee di développé lu am solo sunna ni ko dañoo toog nii rek ne yonante bi nee na nangam faaw ñu xam effort gis nga maa ngi doon tàmbalee di la indil tracé bi mu jaar bala ñoo mën a wax ne xadis bu wér la mënees na koy jëfandikoo ci nangam ak nangam ak nangam dafa am charte yu ñuy teg benn borom xam-xam bu ñu tuddee al Bayxuuni daana awaluha saxiixu wa huwa mattasal isnaaduhu walam yushaz aw yual yarwihi abdulun daabitun an mislihi yarwihi abdulun daabitun an mislihi muctamadun fi dabtihi wa naqlihi bala ñoo mën a wax ne xadis bi wér na dañ ko war a topp dañuy xool ñaka nettali ñu gis ne diw jëlee na ci diw mu tam wóor ñu confirmé ko ba gis ne diw jëlee na ci diw sëñ Mouhamad nee na jëlee naa ci sëñ Ahmadou man mi fekkee seen jamono ma mën koo seede ah sëñ Mouhamad de mas naa koo gis sëñ Ahmadou bii di ko nettali sëñ Ahmadou ne jëlee naa ci sëñ Muntaxa man mi fekkee jamono man la ñuy seedeloo ma ne sëñ Ahmadou mii ku jamono rek sëñ Muntaxa booba mag la xelam mat na wax na dëgg jëlee na sëñ Muntaxa sëñ Muntaxa moom mooy saxaaba bi saxaaba moom dañ naan ñoom dañoo wér ñoom kenn du li jënd seen i mbir sëñ Muntaxa ci misaal mu ne maa jëlee ci sëñ Basiiru wala maa jëlee ci keneen ci misaal mu ne maa jëlee ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam buñ gëstoo gis na sëñ Mouhamad mii wax na daa jëlee ci sëñ Ahmadou ndekete jëliwut ci moom xare nañ ci hadis bi dañ naan mun xatiya dañ ko jëlee ci comme loolu am na ci rek wóoratut buñ gëstoo gis ne dëgg la jëlee na ci sëñ Ahmadou waaye sëñ Mouhamad mii day ak mokkalam daa desoon faaw da ngay nekk boobit ku taamu dabt ku mën a mokkal lay doon ndax bu fekkee da ngay fàtte di def nangam dëgg lay wóor nga sax waaye nag comme da ngay fàtte wax dëgg yàlla mënuñoo jëlee ci suñu diine ci di sukkandiku ci ko mel ne yow ba ca teg mooy da ngay nekk siqa mooy buñu ne siqa mooy koo xam ne ñi jamonoon te ñu seede nañ ne mosuñu koo xam ci wax lu dul dëgg mosuñu koo xam ci di beejoog jigéen ñi mosuñu koo xam ci lekk riba nangam moom daal bàkkaar yu mag yi mosuñu koo cee gis bàkkaar yi ndewee nag daana juum di ci dugg te dadaa tuub daw ci sax ba ci sax jëfi aada li ñu tuddee almurua mbañum rus boo ko sàmmatu duñ bokk na ci lii tax ñu ne sa xadis daxiif la mbañum rus mooy lan mooy li nga xam ne dëgg la mën naa am diine téréwu ko sax waaye nit ki nekk mu kallaf war na koo jommale boppam loolu diine téréwu ko masalan ñu ne sëñ Mouhamad day dëgg la sax mu wóoroon na def na nangam waaye da bokkoon na ci ay jikkoom daana ndik ba naaj wi tàng mu dem ci marché ba sol selet ma ak kilot yor mango di màcc nii ci biir nit ñi dañuy bëgg waaw parce que dañuy bëgg nga kilifa daa am nu muy comporté wu kay daa am nu muy solo am nangam xëy na bu fekkoon daa nekk biir këram sax mën nañ koo comprendre waaye dañ ci mbedd mi nangam ak solo yenn yére yi loola dañ naan buñu nee àdd la yooyu da ciy bokk léegi nag sart yi ñu teg ci yow ki nga ko jëlee day mel noonu ki nga ko jëlee kam ko jëlee day mel noona ba keroog mu àgg ci saxaaba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu soog ne xadis bu wér la ñu soog ni lii xadisun saxiixun xadis boo xam ne bu wér la ba noppi am na lu ñuy tuddee tadlis tadlis képp ku koy def duñ jël sa xadis mooy bu fekkee ne yow dañoo gis ne say wax da am loo ciy nëbb léeg-léeg maanaam ki nga jëlee dafa nekkoon koo xam ne ak mokkalam dafa doyee di yow bi ngay nettali xadis bi nga nëbb loola wala nga tëb ko yow da ngaa jëlee sëñ Ahmadou nga ne sëñ Ahmadou mi ñiy gëstu xadis am na lu ñuy gëstu ci moom te buñ ko xamee duñ jël sa xadis nga tëb sëñ Ahmadou daal di maa jëlee sëñ Muntaxa ginnaaw bi ñu jamono ñeent ak yow seetlu loolaat ne sëñ kii nii de li xadis bii mu ne maa ko jëlee sëñ Muntaxa te dëgg-dëgg ci sëñ Ahmadou Touré la ko jëlee sëñ Ahmadou moo ko jëlee sëñ Muntaxa dañ naan say wax dañ koy tegee ne comme yow say wax yaa ngi ci am loo ci kii rek duñ ko jël lii nag lañ topp ba am ay xadis yu wér dëgg la am na xadis yoo xam ne am na ak doye di am na waaye xadis yi nga fekk xam teg nañ ko nga xam ne lii moom borom xam-xam yi gëstu xadis yëpp seet nañ ko ba ne loola wér na te doomu aadama nag loolu la man buñ jëloon téeméeri docteur ñu seet ma ne wér naa mënuñu jàpp lu dul wér naa ndax dañuy sukkandiku ci wàllu xam-xam kon nag xadis yii la yonante bi sallallahu alayhi wasallam indi ni mu ko waxee constitution boo gis faaw mu am koo xam ne nag mooy toggoo leeral loola te ndegam saxaaba yi dégg arab booy doon jàng wayi kaabu way yi mu koy yonante bi buñ ko tegaloon ñu bari duñ ko mën a firi ni mu dégg arab te dañ daan am jafe-jafe ci alquran lii luñ ci jublu
ñëw ci yonante bi sallallahu wala ñu dégg ko naa yonante li ngeen yaakaar ne moom la du noona nii la bu fekkee ñoom ñoo ci amoon jafe-jafe ñu nekk ba ci jamono ji wax dëgg yàlla koo xam ne sax jëggut alxuraan melu ci na war a mel ne alxuraan képp laay jël di ko jëfandikoo man maay dem maay wuti sama aaya du wax sax tafsir nangam wax na da bàyyi ci xel déedéet ñoom nekku ne dañ naan aaya bi alxurtubi nii la ko waxee moo tax ñun moom lañ dee déedéet dañ naan ñun ñoo jëma suñu bopp ci alxuraan jël aaya bi nangam la wax daal koy tàmbalee jëwee kon loolu ci ay caaxaan rek lañu tegu waaw lu wér jërëjëf sëñ Aliou Badara ñu ngi santaat bu baax a baax ñu leen di jaajëfal yéen ñi topp seen émission Sabah yëpp ak si ñi nga xam ne ñu koy déglu ci rajo bi ci 95.6 sëñ Aliou Badara Ndiaye la ñu àndal muy sunu ganu tey sëñ Aliou ban xasida wala yéen ab yaat ngeen fi seen naaj bi ok jërëjëf sëriñ Mouhamad xam naa ne buñ jógee ci topp sunna ak sëñ Tuubaa moom xam naa loolu moom géej la boo xam ne ku ci dugg yaakaar naa da nga lapp fi la ni yéen sëñ Amadou mi ngi doon wax léegi ne daanaka leeral sunna mën nañu jàpp ne mooy li fi indi woon sëriñ Tuubaa ndax bayt woowu mu tari léegi ca muqaddamatul amdaax nazafatuhu kulli min allahi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu foo da nga gis ne baatu wa sunnatahu sax da koo jiital te maf'ulun bihi la loolu sëñ Ahmad mi nga xam ne moom moo xeeñ ci wàllu arab xam nañ maf'ulun bihi buñ ko jiitalee li muy firi mooy de tufidul xasr ñu alxuraan wax ne iyyaka na'budu te niwut na'buduka mooy lii rek moo fi am day mel ne daa bëgg a wax ne leeral setal fóot bale sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam bam set loola moo ma fi indi te bu soobee yàlla bala maa dem dinaa ko def ne gis na lim fi jàngale lim defar ci ay nit lim sanc ci ay dëkk te loolu lépp mi nga teg tànkam ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam boo demee ci aljawharu nafis bii ñuy jàng nee na is jumi al xayru fi littibaai wa jumi al charru fi libtidaai ne na ngeen yëg ne mboolem toyaaba boo mën a dégg ak foo ko mën a déggee boo toppee sunna rek da nga dajeeg moom dañoo jël mboolem toyaaba yi def ko ci biir topp sunna boo xasee ba génn sunna nag mboolem luy alake mboolem lu baaxut loola ma ngi ca ndànd foy la kon koo xam dafa wax ne du ma topp sunna li muy tegee li muy tekki kooka ma ngi ca geneen wàll ga yàlla nañ ci yàlla musal waaye sëñ Mouhamad wax na ko léegi rek ne képp koo xam ne dafa bëgg a jege yàlla saa borom subhanahu wa taala nañ jëfandikoo fal ya'tasim bi sunnati rasul yi nag mooy ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallama sëñ Tuubaa dafa dem ba sëñ Basiiru radiyallahu anhu bi mu nettali jaayanteeg Cheikh Ibrahima Fall ci wàqante yi ñu doon wàqante te Cheikh Ibrahima Fall ne ko sëriñ bi may seet day nekk sëriñ boo xam ne su ma ñëwoon ñu ne ma faatu na waaye lii mooy bàmmeelam am naa dogu gu toll ne damay dem ca bàmmeel ba di ko liggéeyal ba am la ma bëgg waaye nga sëñ bi dana ko man yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne man mooy sama sëriñ moom laay topp moom laay xeeñtu dara soxaluma sax naan ñu naan bàmmeel baa ngi nii waaye buñ ne maa suuf si la daan dox asamaan si moo ko daan tiim sama yéene ju sell àgg na ci ma mën a am la ma bëgg ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa radiyallahu anhu yonante bi sallallahu alayhi wasallam moom la digale ak boroom amul kenn ku dox diggante ak boroomam ku dul yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ne muhammadun wasilati wa junnati fi kulli shay'in wa asan wa jannati muhammad moom moo dox sama dig mooy sama wasila bu ñu ko waxee mooy boo bëggee dara fi li ngay jëfandikoo ngir àgg ca la nga jëm jullit bi yàlla la bëgg ci yàlla la bëgg a dem waaye yàlla saa borom nag dafa jël mbir yëpp teg ko ci loxol yonante bi sallallahu alayhi wasallam maanaam ne dallani allahu ala muhammadi waxaadani muhammadun li samadi man damaa jóg rek bari mel ne ku bëgg a jëm ca yàlla moo ne ma acca jamal ca dellu ca yonante bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu da ngay dégg ne roy yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk loo xam ne mboolem lu ñu sukkandikoo ci diine da koo nangu moo di alxuraan ji njëkk a wax hadis yonante bi sallallahu alayhi wasallam biñ jaar bu dee ci Sëriñ Tuubaa moom daanaka mën nañ ne dundam yépp mooy roy yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi ko tubaab bi ca Daarul Mannaan ja ca xasidaam ko am solo yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim bañ ko tuumaalee li xew ci jamono ne ko terroriste nga waaw terroriste nga wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun waaye inni li wajhillahi jalla man dégg ne ngeen terroriste la loolu dëgg la waaye rek terroriste boo xam ne moom ci lan lay jihaate mooy damay jihaatal saa borom ci xam-xam ak ragal yàlla inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa booba loolu moo xewoon ba mu demee ba ci mujj ga dafa wax ne noon yi de dañoo am seeni ngànnaay yoo xam ne ñi leen ragal ñëpp ci leen ragale
in kaana lil a'daa'i aslihatun biha xiifu bu fekkee tubaab yi da ngeen am ngànnaay yoo xam ne ñi leen ragal ci lañ leen ragale man nag am naa samay ngànnaay te ci lay jihaate mu tàmbalee tudd ngànnaay ya tudd alxuraan bi mu ñëwee ba ci xadis dane amma rimaahi fal ahadisu allati waradat anil maahi fa ni'mal waaridu waaw mu ne bu dee fitt yi may yéen fitt dafa bokk ci jumtukaayu xeex man nag samay xeec wala samay fitt mooy xadis yi nga xam ne dafa jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag li dee tekki daraja ci nga xam ne xadis am na ko koo xam ne ab taalibi la moom ñooñu ñuy tuddee alxuraan yoon nga xam ne dañ naan alxuraan dong lañ doyloo ku ca mën a bokk danañ ko yéem waaye bu ci ab murit bokkee nag mat naa gën a yéem moom ndax sëñ Tuubaa dañoo xamul ci moom lu dul topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya baahu maa ngi koy waat ci yàlla ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sama xarit la di sama soppe waaye nag lépp lu muy bañ loola bañ naa ko lépp lu muy bëgg loola tamit bëgg naa ko dëgg la jërëjëf jërëjëf sëñ Alioune Badara ñu lay santaat bu baax a baax muy wane rek ñu wax nga ko léegi sëriñ bi moom mësuta jéem a teggi benn yoon yonent bi saa salaam ndax nga xam ne loolu mënta ne ndax yonent bi saa salaam moom la fi suñu borom teg mu nekk échelle bi nga xam ne pour yegg fa suñu borom faaw da ngay jaar ci moom mu ne su ko teg loolu it la bëggoon nun nu xam ko jàpp ko di ko doxee noonu loolu waral kon coonaam bu métti gi yëpp loolu moo ko waral xasidaam yu bëri yi yëpp loolu moo ko waral tukkeem bu métti gi yëpp loolu moo ko waral mooy ñu xam jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan ak lu muy représenté ci jullit ñi bañ mën koo jox gëddaam te jox ko it maqam mi nga xam ne moom la suñu borom suñu Alioune Badara xam naa kon ñu daal di tëj ak benn xikma bu gàtt rek waaw xikma bi de xam naa ne am na benn waykat def naa sëtu sëñ Mor Mbay Siise la léeg-léeg sax waaye def naa sëñ Abdul Ahad Touré jàng na ko am na ko yàlla dolli wér ñu bëri defe na sëñ Mbay Jaxate moo ko way waaye sëñ Mbay tax ndax dafa tàmm jàng way sëñ Mbay Jaxate da doon wax ci xeetu woote yi mu naan woote yi wuute na lool ak wuute nag du fi jóg kon kuy wuy ji nay seeti kay wooteeg la muy woote waaw bayit woowu man wax dëgg yàlla dama koy jàpp bu baax xeeti woote yi dafa bari xeeti woote yi dafa bari nit nag war ngaa ni nga xamee ne sa booy def dara ci sa mbir àdduna ni nga koy lijjantee ba mu leer booy def dara lu jëm ci wàllu àllaaxira war nga koo mën a lijjanti ba mu leer sëñ Ahmadou doon na ko wax léegi koo xam ne dalay fekk nga jàpp dara mun la bàyyi ko ndax dalaa fekk nga jàpp sunna gëm ko mun la bàyyi ko nga bàyyi ko moom mu nekk sa sunna léegi li nga jàpp ak li nga bàyyi lu gën yow ay wax yu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam moom loolu la bàyyiloo nee na julli ñeenti rakka la ci misaal mun la bàyyiloo loola wérut waaye bi nga ko bàyyi moom dalaa wax ne kaay jàpp ma ndax dafa am ku ko jiite ba xam naa sax sëñ boobu nga xam ne mas na fay wax ci yoonu murid ay mbir ba ay mbir dal ko ba dem di tuub ak yu mel noonu sëñ boobu sant saaxo waaw boo demee Dakar am nañ fa seen xeetu siège bu ñuy dajaloo nangam nga xam ne moom dañ koy jàppe kilifa spécial boo xam ne gis naa sax ñu koy màggalin woo xam ne xaw naa raar ci ni ñuy màggale kilifa yi ma xam kon dañoo bàyyi sunna moo tax in takunu taalamuuna fa innahum yaalamuuna kama taalamuuna wa tarjuuna min allahi ma laa yarjuuna suñ borom dafa am fulla nee na wa man arada an dicri fa inna lahu maishatan maanaam moom faaw da ngay jàpp yàlla wala nga dem jàpp lu soof lu xeebu nga yéefar yi bañ a jaamu yàlla la leen yàlla na to mooy jaamu aw doj xërëb bant buñ yett wala loolu ni mu doyee doon kon ñii biñ fi bàyyee sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem lu ñu leen ci wax daa jaxasoo daa am yu wér nangam même fekkoon ne loolu am na léegi loolu ñu bàyyi ko ba noppi dem jàpp doomu aadama boo xam ne moom jàngul diine di ko topp mu leen woo ci ay mbir ñu di ko ci def loolu kon xam na ne wax dëgg yàlla baaxut dëgg la kon sunu kilifa yii ma di ko baabu mbaye boo ñu gën leen a fonk dëgg la nag doonte kilifa niwuñ na dafa nekk maasuum waxuñ na dafa mat waxuñ na lu mu def noonu la lu mu def nangam sëñ Tuubaa dana fa cheikhu man laa yuxaalifu l mushafaa sëriñ mooy kan mooy koo xam ne am teg tànkam wuute wut ak fa ko yonante bi tegoon loo tax ñu di ko tudde ab sëriñ mooy teg tànkam gi mu topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam ku xëyoon suba ñu xam la ci diine di la topp naa nga xëy suba ne yonante bi nekkatul sama royukaay kooka képp ku am xel am fële tey ab jullit danaa man topp ma la woon man sëñ Ahmadou bii kat ba ma lay topp wala nangam damaa gis ne da ngaa tegoon ci yoon man yonante bi laa doon topp
donc yow yaa ma ko doon woon moo tax ma dela topp kon nag wënatoo ma ko nag suñu àndee wax dëgg yàlla jógee Dakar jëm Touba nga war maa yóbbu Touba te loolu lañ waxante woon dëgg nga ñëw ba tëli bu jàdd Ziguinchor nga jàdd jëm noona te man ma xam ne fii jëmu Touba ma laaj la nga ne jëmatuma Touba dëgg bu ma amee ful la damay wàcc jéem a seeti lu ma mën a yóbbu Touba kon nag gone yeeg nax yi ñu leen ci nax ak yu mel noona ñàkk jàng waral na ko waaye ñàkk jëfandikoo sam xel lépp loo bàyyi lu yàlla santaane yàlla den la nattoo nga dem di sonn ca loo xam ne doo ca am benn tuyaaba ci lu wér jërëjëf sëñ Alioune Badara imaam ñaari bakkaat yi rek muy benn xab yi mu jox rek kuy wuy ji ne seetlu kay woote ak la muy woote waaw ci lu wér bari na kuy woote koo xam ne yàlla jëm ni wooteel mooy bakkanam jëmi na ko léegi ci ñi nga xam ne jël nañ seen bànneex muy seen yàlla bari na kuy woote koo xam ne jëm fa muy woote mooy ci bakkanam la jëm mooy moom ci boppam kilifaam yàllaam mooy bànneexam lu mu dundee rek mooy yitte moom lay wër la muy woote tamit yoonu iblis la waaw waaye wootewul jëm ci yoonu borom loolu nag xoowu ji da ngay sànku seytaan ay soxla ci lu wér dellu si bu baax mbir yi di tënkuwaat ci njàngaleem sëriñ bi te mooy njàngaleem sunna su ko defee rek danañ gën a mën a tegu si yoon bi dëgg la ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sëriñ Alioune Badara Ndiaye mi nekkoon suñu kanam tey di santaat imam Ahmed Touré mi ñu doon gunge ak sëriñ Cheikhna Fall ak ñi sëriñ Mbacke Diop nekkoon ci régie bi ba ngeen mën ñoo dégg mën ñoo gis mboolem ñi nga xam ne it ñu ngi doon seetaan ak ñu doon déglu seen télévision Al Mouridiyyah ak ci rajo bi 95.6 yi ñëpp ñu leen di leen ziar bu baax a baax sëriñ Lamp Ndiaye ñu ngi leen di ziar ak sëriñ Mor Fall ca Touba Daaru Marnaan ak ñeneen ñi nga xam ne ñu seetaan ñëpp rek nekk ci réew mi wala ci bitim réew ñu ngi leen bàyyi xel bu baax a baax te leen safoo joxaat leen it dig daje ëllëg ak jàmm seen beneen émission As-Sabah Inna lillahi wa